asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla mu dolli dal dolli wér dolli jàmm ci réew li may wax gaa yi toujours rek ci wér gu yaram gis ngeen man suma damay ubbee li rek suma ndekki yomb na mburu li ngeen di gis ni dute ngeen ni jeex xam nga bërki dem damay waxtaan ak kenn ni ko comme da nga am estomac bàyyil meew mi den ak café yi den ndekkee dute mu ne dute day wàcc sama tension ma ne ko dute genn wàllu kaasu yi ngay ndekkee dute mënula wàcc sa tension ba nit la jafe-jafe tension pour dute wàcc ko day fekk da siy jël lu bëri mais benn genn wàllu kaas le matin mun naa mën a wàcc na dara te dute muy si xaw dafay protéger le foie sa res dafay dindi cholestérol bu sa tension day yëg da koy équilibré day raxas deret dafa yokk système immunitaire kenkilibaat muy saxaw mi dafa bari ay vertus si nekk man si nañu bàyyi xel lii mooy suma defuma leneen mu ngi nii mburu mi tuuti beurre laa si tuuti beurre dute bi ndax soxla naa tuuti énergie ndax damay fonctionner beurre dina ma dimbali ak tuuti suukar ñetti bekk suukar bu baree bari ñeent waaye yam su ma paree jël sama njafaan naan kii mooy sama dessert moom laa si teg lii yëpp rek pour sàmm wér-gu-yaram gi den ko conseil nag mais boo bëggee ndekki def ni jóobeen lu ne nga teg dafay doy kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax si loolu li si topp nag tey dama xëy tey toog su may bët taa li ma yëg sama yaram sori ngir dama gis boobu ba léegi gaa yi continuer di attaquer Ousmane Sonko te waroon na toog di ko remercier di ko gërëm ndax yàlla lañu war a sant mais mën nañu gërëm ak jàmm Ousmane lu nekk gaa yi wax nañ ko mais bu ngeen gisee man ma mosoon a takku di jàpp si xeex bi yàlla ma teel a won yoon wi si kàttan bu ngeen gisee ma bàyyi sama lépp amoon jot def leneen mënoon def yeneen yu bari dama gisoon ni yoon waa ngi nii te lépp luñ koy waxal ay sos la woon te yi fi ay commencé feeñ ñaa ngi commencé wax mais yeewul leen ñii bu ñu amoon preuve bu koy bu ñu amoon lu bon si ñoom wane nañ ko bu yàgg duñu xaar ba dañ daaneel ñu naan nanga vidéo nanga amul dara yoru nga Ousmane Sonko ñu nopplu tiiñal nag ak xeex ak sos yàgg na si réew bu ñu fàttalikoo en 2014 ba fi ordre des médecins bu ñu ma bëggee éliminer dañ maa sosal exercice illégal la médecine tey loolu la xew dañu yokk suma doole est-ce que lañ bëggoon am na diggañ ma yokk boole lool def ma lépp ñaari waxtu li ma fa yàggal sax coupure courant moo ma yàggal dégg wala ma dem courant bi coupé keroog toog naa fa benn policier ñuy waxtaan mu ne ma man mii jaan màtt na ma non de dama jaan buusu na ma gisatuma ñu yóbbu ma hôpital gars yi def lu ne ñu si dara benn pël moo ma toogal si gën mocc ma sama bët mu lekk mën ma xam-xam boobu bu ñu ko fi bëggee jëlee fu réew bi jëm ndax booba toog nañ
gis ni li may joxe si recette ñu jàpp ni buy continuer léegi pharmacie yi tëj wala kenn du dem hôpital ndax nit ñi seen kër la ñuy toog di faj ñu kii lañ jug si moom amul woon beneen leneen loolu loolu waaye fu mujj tey ñaata si ñoom ñoo ñëw di faj sama cabinet mi par jour bi fi corona bi méttee ñaata ñoom yooyu ne garabu corona ma doon jaay ñaata lañ loolu yàgg na si réew mi mais Ousmane dama leen yàgg a wax ni lu mu metti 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 ak lu jafe-jafe am am incha allah rabbi mënu si moom dara ndax caaxaan mënta nekk si kaw a dëgg waxul jaaxal xaq wa saaxal baatinal baatin quand saa waxaal yàlla wax l'heure est venue la vérité est venue, l'heure a disparu car l'heure est destinée à disparaître ay caaxaan mënta am fu dëgg si kaw dëgg saa yi naa leen wax naan tuuti dama leen wax ni leen lu mu lëndëm lëndëm ba dina set ndax leer moom fu fekk leen da koy dàq te leer gi ñëw na tey nañu noppul maa ngi dégg ñu naan ay woy président yi fi jaar ñoo ko ëpp fukk xam-xam ñaata borom xam-xam nekk Sénégal tey boo demee si l'hôpital yi bari na coow lu médecin am ak infirmier li sa léeg-léeg infirmier am dëgg si kawam ndax yàgg ma yàgg ak malade bi la nekk ak moom dafay gagner en expérience te pourtant bu ñu jeexee ñëw leen professeur bi noonu la lépp demee tey nit ñi du xam-xam la ñuy wut mais njub bu ñu ko ëppee xam-xam it wala ñu ëpp boobu njàng te xam-xam bi sa ëpp xam sa relatif lan mooy xam-xam nañu fekk lan mooy xam-xam ba nag luñ ko mën ëpp bu ñu ko njub Sénégal yi njub lañu soxla dafa am lu fi nekkoon ñu ko daan naam-naamee dëbbkat di si tegi conc loolu dafay jug tey nëpp nëppal moo jeex si réew mi Ousmane nag da du wërwërloo moom li mu xam da koy wax mu leer nañ mais loolu lañu ñu soxla làkkat la du wërwërloo buñ xamee Ousmane Sonko fa mu sosoo ngeen xam ni ñu dund ña xam la xam maam ak Ousmane Sow mi ngi jógee mairie sama maam man Mamadou Diallo jógee Kaskas ñu daan noor si xombal dëkk bu ñuy Kër Faram fii si njaago yi ngeen gis ak tuurooy daago yi moom la daan ràbb bu nawet ñëwee ñëpp fu dabay maama Yaasin Dia moo leen daan dal Kër Faram maama Samba Diop may ko fa doomam su la olay sow sosoo ak Fatou Ngom histoire bi yàgg na maamam Ibrahima Sow toog naa ak Ibrahima ba tàyyi ma ama examen sax dama ñëw ko tàll ma ko ñaanal góor gi Ibrahima xalimam daawul laal suuf kon xam naa kuy Ousmane liggéey lañ xamoon ak dunde seen ñàq kon nañu nangu li am tey yàlla mi dara tëwul boole kook Jomaay keroog ba coow li baree yëf yi tar ñu jàpp Jomaay téye ba élection yi de saa fan ma leen wax daañu génn kaso te bu ñu génn di nga gis mbooloo wax mosuñu ko gis ndax ni leen yàlla boolee la mu ñëwaat leen Ousmane Sonko si keppaaru Jomaay lay faroo tey loolu nañu noppalu te noppal suñu bopp xam ni ndogalu yàlla bu xasee am bu jibee nangoo fi des nañu nangu réew mi nag dama yàgg a wax ngeen si bàyyi xel dana leen réew mi amul tànk ginnaaw tànk kanam la loolu li mu dafa bari de ñii de cëppoo ka lay gis nga réew mi dañoo raxas te réew mi du ñu yàbbi di ko sexaat ñii de pare bu ñu ñun
dañoo yëkkati réew dañ ko defar lañu teg fi ay raay te demaguñu incha allah kon li fi des mooy même boo àndul ñoom maandul te bàyyi dañu liggéey ëllëg échéance day am élection amee nga tànn looluy démocratie kon yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla dolli tawfeex si réew mi loolu fi jub ba lii nga xam ni ñu ngi koy xaar si ñoom te bëgg génération future yi mooy ndaw ñi ñëw ëllëg jëriñoo ko yàlla sottal ko ndax nee naa leen day ñun ñëpp yaa ngi ëpp ñun suñu jamono bi li ñu war a am nañ ko bu ñuy xeex tey dama leen yàgg wax mooy génération future yi fexe ba ndaw ñi bu ñu ñëwee am lañ fi fekk te ndaw ñi loolu lañ comprendre nekk ni loolu ñu fayet seen avenir si loxo yu jub rek lañ koy teg tappale géeg yooyu jeex na si réew mi jub rek jubal wala ñu jubanti la loolu fi am moo tax jubal wala jubanti la ñoo wax wala ñu jubanti la loolu rek fi am nañu ñaanal ndaw ñi te encouragé leen ñu am courage ba mën a ñafe amaat yaakaar delsi ñu góorgóorluwaat jàng te xam ne nag jàng dafa am solo am réew xale yi nañu jàng ndax si jàng lañ toll ndax Souleymane fi waxoon na ko rek nee na boo amee te xamuloo ki am ñëw ndax la jël li nga kon jàng mi fooy sokk la du mooy tax nga réussir mais foo war a sukkandiku la pour mën a dem ñu fexe ba comme ni ñu ko bëggee ñu fexe ba di maanaam lëkkale formation bi ak emploi bi ndax bari na ñu formé tey di borom xam-xam te mu ñoo liggéey dara parce que pratique bi mooy des foofu la ñu war a jubalee fii te am nañu yaakaar ni ñu ngi si tànk yooyu kon lii dama ko doon indi rek pour waxaat ak nit ñi wax leen ni leen nag incha allah rabbi réew mi dana changé jërëjëf